noo jàngati bi les montages financiers ñu ngi wax 3 hectares yoo xam ne rek hôpital Le Dantec moo ko moo woon moom mais pour ce montage financier pour financer li nga xam ne mooy tabaxi ni bi les hôpital ils étaient obligés de vendre ce terrain. Je pense ñoom ñoo bëgg a obligé seen bopp mais ils sont pas obligés de vendre ce terrain là te loolu moom je pense que état xam nga état li ñu naan ñu koy gérer moomuñu ko. da ngay gérer tey bàyyi ko fi sa morom ñëw mais ñi fi nekk tey dañoo jàpp ni c'est comme si bu à part ñoom ay état dootul am. pour man état war naa jombale boppam jaay suuf fi Dakar toll. jaay suuf état war na ko jombale boppam parce que suuf bi lu muy gën a yàgg muy gën a cher moom bu ko soxlawul nañ ko bàyyi ci génération yi di ñëw mais suuf soo xamante ni dëkk bi ni muy màggee kenn xamul ni mu toll. man je pensais que. li gënoon yomb vraiment bu doon hôpital bi rek moo leen taxoon jóg. man de pour man 6 hectares la 3 hectares la hôpital bi occupé hôpital bi màgget na war nañ ko construire. gis nga war nañoo déclencher benn liggéey ci yeneen 3 hectares commencé faa tabax service bu pare ñun la yow jógal ci point A dem point B. bu ñu paree ñu toj foofu sans problème kenn du ko yëg kenn du yëg ni sax ni hôpital baa ngi yëg. da ngay ñëw gis foo xamante ni espace am na fa yow espace ngay wër. mais moi je pense que fi nga xamante ni léegi fa la hôpital bi nekk buñ ko tojee mais ñu reboiser ko def fa ay garab pour nit ñi nekk ci hôpital bi sax mën a nooy air pur mais Dakar moo xat Dakar waratul président sax waratul nangu ci biir Dakar plateau moom benn espace boo xamante ni dina bàyyi kenn di fa construire Dakar dafa xat Dakar kenn mënu fa dugg mais avec les embouteillages yi am Dakar nga war fa tabaxaat beneen loolu du sax xel. moi je pense que état bi war na jombale boppam jaay ay 30 hectares loolu c'est vraiment. moi je dis que je préfère. que sénégalais bu ko état bëggee jaay sénégalais yi wut benn crowdfunding jënd ko mayaat ko Sénégal. ñu xool état bi nu muy def. mais gis nga explication yi nga xam ne directeur FONSIS def na ko par rapport ak 3 hectares yooyu nga xam ne état bu Sénégal fas yéene ko jaay à 1 million le mètre cube je pense que c'est bien ça. dafa nekk aussi benn mal nécessaire boo ko seetloo parce que nee na fu mu toll nii dëkk bi ak Covid 19 ak li nga xam ne moo nekk guerre russo-ukrainienne gis ngeen ne état bu Sénégal dafa nekk si wàllum subvention boo xam ne à hauteur de 500 milliards de francs CFA tey jii est-ce que mën nañu wax ne carrément l'état du Sénégal fu mu toll nii les caisses sont vides et ils étaient obligés aussi docteur de vendre ce terrain. kon nu ma ko xool ils sont pas obligés loolu duma ko nangu parce que l'erreur bi ñu def mooy ba ñu tabax stade bi ñaar 143 xaw ma 145 milliards fan la ñuy jaay pour tabax ko. ba ñu bëgg a jënd terre fan la ñu jaay. xam nga dafa ñaaw sax ci imaginaire nit ñu naan lépp loo xamante ni bëgg nga ko def ba nga koy def. jaayoo dara da ngay gën a xaalis def ko ci mais bu dalee ci hôpital nga xamante ni ñëpp ko bokk ñëpp ko soxla surtout hôpital boo xamante ni day accueillir ñi gën a ñàkk. xam nga hôpital Le Dantec loolu mooy problème bi. c'est vrai yàlla xam na man musuma dem hôpital Le Dantec. dama koy romb dem Pasteur. yàlla xam na musuma faa dem xaw ma moo tax xaw ma sax 3 hectares fu mu nekk ak fu mu dul nekk mais jaay hôpital ci boppam déggin bi sax dafa ñaaw jaay terrain pour tabax hôpital déggin bi dafa ñaaw. premièrement loolu c'est une erreur te je pense que président Macky Sall xëy na bu ko xalaatoon bu ko naroon. dina ko arrêter parce que amul benn sens président Macky Sall dafay nekk de 2012 à 2024 mais boo fi nekkee 2012 à 2024 jël na décision moom le président bor Sénégal mu leb ba egg fi ba dépassé fi ñu war a yem xam nga 70% la ñu war a yem ci endettement. dépassé nañ ko. voilà c'est-à-dire que lépp lu président war a leb Sénégal Macky Sall leb na ko donc jeex na. à partir de ce moment mënatul leb. finalement il est rattrapé par ses propres erreurs. mais tout à fait et en plus léegi à partir de ce moment mënatoo leb mais bul jaay suuf si yëpp nga xamante ni beneen président bu ñëwee dootul mën a leb dootul am suuf gérer réew mooy nga gérer ba fi nga mën a yem bàyyi keneen continuité la. surtout à des étrangers. mais loolu nag mooy tax saa yu crise amee mu gën a metti. crise li koy mettul ci réew mooy doomi réew mi bu ñu yorul xaalisu réew mi. amul gis ma fii projet bu structurant. boo xamante ni mag na ñu gis ci doomi réew mi d'habitude biir Dakar man mënuma comprendre biir Dakar état bi di ko jaay man loolu mënul dugg sama bopp biir Dakar nga xamante ni état bu fa amoon sax 2 hectares na ko reboiser def ko ay arbres nit ñi nooyi mais Dakar les gens étouffent il y a tellement de voitures kenn mënta dox mais mënoo yow espace bu ndaw rek ngeen tabax def ay R+10 ay R+11 ça n'a pas de sens pour man daal président de la République bu ko mënta bañ a jaay na ko Sénégalais yi cotiser jënd ko mayet ko Sénégal. moom dina xam et notre secteur privé est-ce que mënuñu wax ne fu mu toll nii loolu dafay wane rek nu ñu néewee ci wàllum koom.
néewuñu si suñu secteur privé néewuñu doole dañ leen néewal doole. xam nga li gën a metti njàpp boo mënee benn mbir nekk Sénégal set nga mën ko yow ma xam ne yow mën nga ko saa yu may wuti ko defar ma tëb la. ñi ci biti duñ la sax wóolooti dañ naan ah yow bu dee yow ñi dëkk seen waa kër wóoluwuñ la ñi dëkk seen kër wóoluwuñ la. à partir de ce moment beneen dëkk du leen wóolu. or secteur privé boo gis ci àdduna président dëkkam moo koy wóolu. ba pare branché ko ci yeneen dëkk ci àdduna bi mais yow bu dee say propre marché damay naan souvent. Sénégal bu mënta gagné marché biir Sénégal noo koy gagné Gambie wala nga gagné ko Côte d'Ivoire. mais bu ñu la dooleeloon nga gagné marché fii ci biir Sénégal booy génn di nga am doole. mënuma nangu Sénégalais lu mu mën ñu koy jox beneen nit ku jóge bitim réew. parce que tey Covid bi rek ba crise bi amee dëkk yëpp di cotiser pour jàppale seen réew. ñun président de la République ba mu bëggee ñu ko jàppale secteur privé Sénégal joxuñu ko lu mat 10 milliards alors que secteur privé marocain jox na président lu mat 1000 milliards. parce que même Sénégal roi marocain bi fexe na ba entreprise marocaine am fi ay marché biir Sénégal te yow sa entreprise mënuñoo am marché sax biir Sénégal yow boo mënta am marché biir Sénégal foo koy amee. donc nu ñu néewalee doole secteur privé national loolu fii lay wane boo demee ba sonn doo amati parce que dañoo amoon taux de croissance pendant presque 8 ans boo xamante ni investissement public moo indi woon croissance bi. état moo doon def xaalis rek di leb. léegi PIB bi du yokk parce que PIB c'est la richesse créée à l'intérieur du territoire. maintenant boo demee ba mënatoo leb PIB bi bu essoufflé woo da ngay soxla sa secteur privé mu continuer kii boobu dynamique bi mais boo ko reyee léegi yow essoufflé nga secteur privé bi amul ay moyens. léegi nag fi ñu nekk nii coono gi dikk na ba xëy na jarul jaay suuf nag mais nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude ñoo jëloon yoon boo xamante ni ñëpp xamoon nañ ni amul issue. lépp kenn mënu cee dëkk. parce que di nga leb à un moment donné yem nga fi nga war a yem ci leb. léegi nag boo demee ba mënatoo leb da ngay tourner xool léegi lan laay jaay mais bu arrête nga tax nga réfléchir nan laay def ba développer sama économie avec ñi nekk ci biir réew mi bu ko joxoon Sénégalais. à défaut de jaay peut-être location. mais loolu tax ñuy loué fu hôpital nekk du teggin sax loo mën a tabax ci wetu hôpital bi est-ce que ñu ngi xalaat bu ñu ko jaayee nit man su ma ñëwoon jënd ci par exemple 1000 mètres carrés man Khadim Bamba mën nañu maa wax man lan laa ci tabax maa ko moom. ci wetu hôpital am na yoo xam ne décence sax nangoo ko. pour man hôpital ay nit nekk fa nga bëgg a ñëw dagg ay parties xoolal hôpital Fann nu mu toll. nañu fexe ba defar 3 hectares yooyu nañ fa construire hôpital bu bees bi ñii di toxoo fii di dem fee loolu mooy dëgg. mais fi mu ne nii jéem a wax. war nañ koo tabax mënul ñàkk mais nañ ko am nañu espace nañ leen tabaxal seen espace léegi bu ñu paree sax léegi 3 hectares yi nga xamante ni dañoo war a toj bâtiment ak yooyu waaye ñu jéem a xool nu ñu koy jaay mais mënuñu leen a man pour man daal ñi ñàkk. c'était mal organisé. mais ñi ñàkk. nga xam ne hôpital bi pour ñu ñàkk la léegi nga war leen yóbbu ay Touba Dalal Jàmm yaa ngi xalaat seen i moyens financiers ku ñàkk nga war a jógale Dakar dem ba Touba pour faju ji ñëwaat. mais yooyu pour man. am na yoo xamante ni gisuma explication bu rationnel bu ñu mën a teg ci table ji. da nga jàpp ne terrain bi leen soxla. mais c'est tout comme hein c'est tout comme mais amul benn explication boo xam mën na justifier gaawantu bi. pour man et puis booy toxal hôpital xam nga ni ñuy toxalee hôpital bërëb boo bëgg a toxal sax. yéen bu ngeen bëggoon toxal fii Sénégal set da ngeen toog ba chaque ngeen ne département bi na toxu dem fële. après bureau bi na toxu dem fële nit ñi dem ba commencé tàmm feneen fu dul foofu. yéen bu ngeen demee ba toxu kenn du xamal ni sax toxu ngeen. parce que tàmmal ngeen nit ñi dem yeneen bërëb yi. mais xëy suba rek mel ni ku yor këru néeg booy luyee jël ba génn leen dem fële. non loolu état war na jombal boppam. manque d'empathie. wàllum business bi aussi ñu loon gis côté hôpital Dantec aussi parce que fu mu féetoo ak tamit fréquentation bi nga xam ne mun nañu wax ne dañ loon gis maladie ak accompagnant yi ni ñu ko doon def ba tax am na benn business bu florissant boo xam ne rek nekkoon na foofule si boobule hôpital. voilà suñu naataangoo yi féetoo foofule si l'observateur def si jàngat bu am solo par rapport ak secteur informel bi nga xam ne voilà y avait ñi nga xam ne dañu doon fa jaay ndékki ñi di jaay añ ak ñooñu se tey lan moo war a nekk seen sort ak état bu Sénégal surtout période bi nga xam ne tey docteur ñëpp xam ne ni dafa métti pour le pays. mais ñooñu kenn du leen sax kenn xalaatu leen duñu leen sax fàtte les gens s'en foutent d'eux. et les conséquences. Je suis désolé. Et les conséquences sur les retombées économiques. C'est ça le problème gis nga politique
politique économique du caaxaan. Le malheur est que ñooñu kenn du leen xalaat ñooñu dañ leen di bàyyi ñu ne bon dinañ débrouiller seen bopp ils sont dans l'informel ñun wax ñu leen exact kenn du leen bàyyi xel. mais ils contribuent aussi hein. mais wax ma loolu sama dañoo yor njaboot. en plus de contribuer dañoo yor njaboot. xam nga crise boo nekkee ci crise réew mu metti da ngay jëm a faj problème bi. mais doo ko dolli. gis nga tëj bi ñuy tëj hôpital kii da koy dolli màgget na nañ tabax beneen mais kuy tabax beneen am espace boo tabaxee beneen mais nañ defar. avant ñu jaay sax 30 milliards xaw ma 30. 3 hectares 3 hectares avant ñu koy jaay. mais nañ jël fii dara nekkul ñu tabax fa ba pare nag leneen la ca des ak gravats ñu ne léegi nañ ko jaay. déjà projet boobu moom le personnel soignant bi voilà. joxoon le président Macky Sall depuis 2014. loolu moo gën a yannu maana. loolu moo gën a yannu maana te foofu mais hôpital kenn du boo jëndee à côté de l'hôpital loo fay def c'est que les gens cherchent de l'espace Dakar bokkul ak yeneen dëkk yi Dakar amul espace. Dakar war nga jéem a xool amul sax garab suñu département bi jéem a xool nan ngay def ba reboiser ko nan ngay def ba dëkk bi taxawaat mais pour man daal ceux qui sont dans l'informel di nekk autour gisuma ñu benn plan di leen jël en compte parce que plan bu leen doon jël en compte dina jël en compte les petites mains ñi nga xamante ni ñi ngi ci liggéey yi ndaw yi ci biir hôpital bi nga xamante ni xëy na dañ doon débrouillard amuñoon yenn contrat yi ñi ngi woon ci biir ñooñu kenn du leen jël en compte parce que boo hôpital boo dem fekk fa ñiy def la nga doon def ñun la ñun soxlawuñ la à partir de ce moment c'est-à-dire que tëj du caaxaan. même les contractuels aussi moom laa wax tëj du caaxaan. et je pense que réew bu méttee ñëpp di souffrir da ngay xool noo koy fajee mais doo xool noo koy doole te à part ñi nekk ci état bi amul kenn ku d'accord ci lii. te loolu rek pour man dafa war a taxaw dafa war a jar ñoom ñu taxaw xam ni quand même diriger wuñ ay nag wala ay bëy ay nit la ñuy diriger. ñi ngay diriger. ëppoo leen xel dàqoo leen jàng bu ñu xamante ni yoon bi baaxul arrêté mais jaay moom na ko état bi jombale boppam. le secteur formel aussi ñoom tamit dinañ si am seen gaañu parce que y a 2 pharmacies clés yoo xam ne rek ñu ngi féetu woon foofu si boobule hôpital te ñoom seen ay caisse ñi nga xam ne mooy maladie ñoo leen ko alimenté. y a aussi le secteur du transport ak Dakar Dem Dikk aussi. mais c'est que par rapport ak fisc yeeg yooyu comment ça va se passer professeur. c'est que loolu yëpp boo doon def économie de l'hôpital Le Dantec yëpp da nga ko ciy boole. mais loolu nag kuy am gis-gis économique moo koy def. donc ñoom loolu c'est économie prendre ko en compte. tout à fait parce que ki koy def moom li mu gis mooy hôpital màgget ne nañ ko toj mais bu ñëwoon poser une question très simple ñan ñoo ciy gagné ñooñu ñan ñoo jokk ci ñooñu parce que koo fa gis bu jaay ndekki sax kër la yor. mais malheureusement ñi nekk secteur informel te ñooñu ñoo yor Sénégal boo xoolee ñi ëpp ñu ngi secteur informel. fulaaluñu leen c'est-à-dire que boolewuñu leen ci politique économique yi ñuy teg ñoom lu ñu gis hôpital la ñuy gis mais hôpital boobu bon li ma dégg ci benn médecin di wax ne au moins les médecins ak ñi fay ñëw di leen seet mat nañ 7000 personnes nga xamante ni activité bu ñu mën a def foofu li leen fay indi xaalis la li leen fay lekkaloo xaalis la am ñoo xamante ni ñoo koy gagné bu ñu ko jëlul en compte moi je pense que ça va être très compliqué donc li gën a yenn maanaa daal mooy hôpital bi ñëpp d'accord nañ ne màgg na dañ ko war a tabax loolu du débat mais tabax hôpital jarul jaay suuf parce que 67 milliards moo koy tabax xaw ma 92 milliards mais 30 milliards lan la ciy def président Macky Sall bu soxlaa xaalis na demandé Sénégalais ñun ñu cotiser man je préfère man j'aime bien cotiser man lu ñu ma laaj ma cotiser j'aime bien ñiy cotiser ñu moomal ko suñu bopp ñu ne Sénégal léegi jënd na ko président dootu ko mën a jaay président Sénégal warul jaay suufu Sénégal loolu pour man ça fait mal parce que bu koy jaay day mel ni day fàtte ni en l'an 3000 sax Sénégal day am état am ku nekk président mais bu dee ku ñëw jaay dara day dem ba moment kii nekk président en l'an 3000 lan la fiy fekk. non il faut que ñu sóoraale ni dañ fay nekk pour une génération après dañuy dem ñeneen ñëw il faut penser aux enfants. tout à fait.